ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Buzz Total TV way leen tey abonné te partagé te like vidéo bi baax a baax kii di président Ousmane Sonko mel ne gàtt ay ñooñam namoon ko lool ay militant ak partisans yi ñëpp namoon nañ ko démb nag génn na def leen benn message di sa wax yi am solo ndax ren ji nag boo moytuwul lii di tabaskiku Ousmane Sonko dina wuuteeg yeneen tabaski ndax ku na xam ne parce que tëjee fële sa cité kër góor gi sa këram ba tey léegi mu mat weer ba tabaski daati ka fay fekk teewul nag ñii di patriote yi jël nañ ay xar yu baax daat ka kay yóbbul loole nag ba tey mu doon lu rafet lool patriote yëpp jàpp si def noonu loole nag ba tey teewul rek ab barricade ma ngay wéy di am foofee ndax Ousmane Sonko dina génn di dem di julli ji tabaski wala du ko def ndaxte rek ña ngi ko tëj fële si cité kër góor gi ba tey ñu bëree bëri tamit di métti lu loolu ndax dina dem di julli ji wala du julli ji bis bu julli jiwul nag moom président Ousmane Sonko moo ko ñenn tëj fële sa prix sooba ñoom daal daanaka ñooy wéy di yam ndaxte rek ñoom génn ñu dem di julli ji te moom ba tey rek ña ngi ko tëj fële sa cité kër góor gi mook ak njabootam ndax ak njabootam danañ dem julli ji wala duñu dem julli ji mook seen baba di président Ousmane Sonko ba léegi nag ñu bari gaati ga daat koy tëj fële sa cité kër góor gi mu doon lu doy waar lool ndax tabaski ren gi dina wuuteeg yeneen tabaski gi président Ousmane Sonko daan tabaski woy leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax si seen chaîne bi si Buzz Total TV.